salaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ bi ñoo ngi lay nuyu di la ziar. delloo ziar bu baax a baax. yow la kan ak fooy woote. kii de benn taximan la bu ne Mbour. bu nekk Mbour sëñ bi ñoo ngi lay dalal. ñun de ñuy woote fi Mbour. ñun de daa am lu ñu bëggoon a participer rek ci gars yi. yow la ñu déglu. maanaam wàllum transport bi lañ bëggoon a wax tuuti rek. mais gars yi ñuy wax ne transport bi tëj nañ ko aj nañ ko mais dañoo gis ne ñun Mbour fii oto yaa ngi taxi ba léegi. waaw parce que nit ñaa ngi dem di dugg ci Jagataay dem Kaolack di ñëw ñu di dem Sandiara ak Sadiaye di ñëw te yooyu yëpp man dama jàpp ne xëy na gars yi ne ci yoon di monté ñoo leen di may yoon boobu. ndax boo leen waxee ñu naan la sampu gi fii 2000 la léegi au lieu de 1000 francs donc damaa jàpp ne loolu. lan bi ñaata la. 2000 bi samp bi léegi au lieu de 1000 francs léegi 2000 la quoi. samp bi mooy ñu bàyyi la nga dem. waaw maanaam boo ñëwee transport irrégulier bi ñu la war a jàppee nga samp 1000 dem sa yoon léegi 2000 ngay samp dem comme tere nañ dem bi. te damaa jàpp ne loolu day gën a yombal gars yi di dem di ñëw. kilifa ya yëg nañ ko. man xëy na am na ñoo xam ne nag ñu ngi koy yëg am na ñoo xam ne tam yëguñ ko. amaa naa yëguñ ko mais loolu man yéem na ma lool. parce que ñi koy def ci boppam la ñuy toogal seen biir ñun di waxtaan ak ñoom. foofu ci Mbour. fii ci Mbour. lu yéem ma lool nag man loolu yéem na ma lool trop sax. jërëjëf. yéen yaa ngi dem tey suba ngoon guddeeg bëccëg Jagataay ñu ngi jógee ba Kaolack di ñëw Mbour fii. waaw te buñ ne nit ñi dañuy confiné wu maanaam bu kenn jógee dëkk ak dëkk ba pare nit ñi di dem di ñëw léegi dañ daan jaar yoonu suuf sa jaaratuñ fa di jaar ci kaw tali bi. maanaam comme am na lu laxasu ci biir loo xamante ne nii leerul ci suñu bopp. doy na waar trop nag. parce que boo gisee kaw yi di am Touba yi di am Mbour cas communautaire yi ngay gis yëpp looloo koy indi. looloo koy indi parce que dañu leen a may yoon bi ñuy demee. d'accord mais bu fekkoon ne képp kuñ ne maanaam boo ko defee nit jàpp la daan la ci te buñ la jàppee daan lay damaa yaakaar ne kon loolu du am. jërëjëf yaakaar naa ni loolu message bi leer na kilifa ko war a dégg nañu ko xëy na dinañ ci indi saafara